waaw bu dee yu mujj dafa wax ne moom wa man biha salla li nisyanin jara wa ba'da ma sallama qad tadakkara fa innahu fi waqtihi yu'idu ma salla faqat ala ittifaqil qudama. maa ngi sàkk ba ñu tàqale ma laaj bi de bu fekkee ki nga xam dafa julliwaale sobe ngir fàtte ko waaye nag waxuma sobe sum waroon jàpp te jàpp mbaa ko waroon sangu déedéet kii jàpp na pare waaye sobe dafa taq ci yaramam mbaa ci ay yéreem mu fàtte koo raxas ba julli ba pare bi mu sël par soo ko fàtte kooku day ñooyam raxas sobe si mbaa mu sens yére bi sol benn yére te baamtuwaat julli gi ñu julli woon ci waxtu yi bu fekkee waxtu génn na kenn santatu ko ndax julli gëwél na baamu gi dañ ko sopp rek bépp jaam bu baamu gu ne ci waxtu yi dañ ko sopp rek waman biha salla li ni siyaari jëlaat koo xam ne sobe dafa taq ci yaramam mbaa ci waxuma këru njàpp de këru njàpp moom saa yu ko fàtte ko daa war a julliwaat ak lu mu yàgg-yàgg waaye ki nga xam ne moom mi ngi ko jàppam sobe dafa taq léegi dafa solo foboon benn xale bi saw ko mu fàtte koo raxas ba julli ba pare kooka laa ne na baamtuwaat julli gi ci waxtu wi bu fekkee sobe si ci kaw yéreem wala ci kaw kéem la dàqoon te fekk it mu am lu mu ko dindee bu fekkee amul lu mu dindee sobe si amul benn yére bu mu sol ba waxtu ko génn kenn santatu ko wala avant bi ko fàtte bu fekkee waxtu wa jàll comme julli woon na suba ba heure bii tisbaar bi soo ko fàtte bu kenn du ko baamtuwaat wallahu taala ahmad bis-sawaab. Ali Media TV.